xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki ngeen di seen ci image yi moo ngi uyoo ci turu Malick Diop kookee di Malick Diop nag réewu Sénégal la bàyyee ko woon dal di dem ca réewu Russie di fa doon jàngee waaye nag ci guerre bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante Russie ak Ukraine kookee dafa engagé woon ci armée Russie bi ba li ni mel daal dinay sabab soldaawu Ukraine yi daal dinañ koy jàpp foofee ca Ukraine coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Malick Diop ci semaine bi ñu génn la njëkk a daal di wane ay image am ci benn vidéo bi nga xam ne dafa daal di toog di wax que ne moom akub étudiant sénégalais la bu demoon Russie di fa jàngee waaye nag ginnaaw ba mu engagé woo ci armée Russie bi waa Ukraine daal dinañ koy teg loxo ginnaaw vidéo boobee nga xam ne dafa juróon jàqare ak tiis jëmale ko ci Sénégalais yi ak famille kookee di Malick Diop si lañ ko doon a dégg kookee di Malick Diop waaye nag démb kii di Malick Diop beneen vidéo ma génn na te ci biir vidéo boobee moo ngi daal di wax naka la ko waa armée russe yi naxee ba daal di koy def akub soldat daal di koy yóbbu par la force mu dem daal di amal guerre boobee bañ daal di koy mujj daal di koy jàpp ne dafa daal di gis akub annonce ci journal bi muy wax ci benn emploi cuisinier bi nga xam ne képp ku déposé boo moytu di nga daal di am chance daal di koy gagné nee na ginnaaw ba mu gisee annonce boobee dafa déposé woon candidature am ngir daal di nekk akub chef cuisinier ca Russie waaye nee na ginnaaw ba mu àggee foofee ngir ñu daal di koy jël mu daal di liggéey comme chef cuisinier ne ba mu àggee foofee dañ ko enrôler de force maanaam soldaaru Russie yi dañ koo daal di forcer ne ko par la force day dem daal di guerre yi ca Ukraine ne ni ni mel lañ ko embarqué sans mu amal benn formation daal di dem ca Ukraine dem daal di teewee ji guerre gi te ne ginnaaw loolee la ko armée Ukraine daal di jàpp ne li ni mel moom moo sabab muy moytuloo jeunes africains yi nga xam ne dañoo daal di nekk Russie yi ñu bañ a daal di amal erreur bi nga xam ne moom la daal di amal ba li ni mel daal di sabab actuellement waa Ukraine daal di koy jàpp foofee ci guerre bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante réewu Ukraine ak réewu Russie. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.